Jolof mi ngi noonu. Daara Jolof mi ngi noonu. Sous une pluie battante, Ousmane Sonko en symbiose avec la jeunesse, avec waa Daara Jolof. El Malick Ndiaye tey ku xam lii nii dafay taw. Ndeysaan yàlla baax na mi ngi taw. Ousmane Sonko mi ngi ànd ak ndaw yi Daara Jolof ànd ci ak leader Yewwi Askan Wi ànd ci ak El Malick Ndiaye moom nga xamante ne fii la dëkk fii la bokk. El Malick Ndiaye di secrétaire national à la communication bu parti Pastef les Patriotes nekk tête de liste départementale fii ci Linguère bu Yewwi Askan Wi tey ñu dugg ci dëkkam guddi na gaa 21h41 minutes moo jot. mi ngi guddi waaye itam mi ngi taw. population bi ñu ngi génn ngir sagal seen doom. population bi ñu ngi génn ngir accueillir ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko. ñu xamee ni Daara Jolof itam mi ngi ci mbokk. Daara Jolof itam du des ci ginnaaw. Daara Jolof itam dafay Yewwi Askan Wi tey lii mësuta am ci mbiru politique gu Sénégal. mi ngi taw nit ñaa ngi toog ci taw bi di dox. dëgg la taw bi wàññeeku na instant bi ñuy wax ak yéen waaye Daara Jolof xale yi Daara Jolof jël nañ pee ci lépp jël nañ pee ci lépp ndax mu guddi nga taxaw muy taw nga taxaw ndox mi bëri pan bi bëri nga taxaw di dox ànd ak sa leader di dox ànd ak sa gëm-gëm di dox ànd ak sa espoir ak sa yaakaar Yewwi Askan Wi. Ça c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal. ku mu neex na nga wax ku mu neex génneel ma ay preuve ku ma won vidéo ma noppi boo ma wonul vidéo damay continuer wax ni ce qui se passe aujourd'hui à Daara Jolof est unique. C'est un précédent historique tout à l'honneur de la population et des habitants de Daara Jolof. Daara Jolof jël na pee ci lépp macha allah macha allah macha allah. ñoo ngi noonu ñoo ngi Daara Jolof nekk bokk muy benn commune bu bokk ci département bu Linguère. Daara Jolof mooy dëkku El Malick Ndiaye. Daara Jolof moo ëpp itam électorat ci département bu Linguère parce que électorat Daara Jolof mi ngi toll ci 17 500 électeurs moom moo jiitu li nga xamante ni moo di commune bu Linguère. fu ñu jóge léegi la commune de Linguère se retrouve avec 11 000 et quelques nombre de personnes yoo xamante ni ñoom ñooy voté Daara Jolof bu El Malick Ndiaye. Daara Jolof moom moo nekk tey li nga xamante ni mooy maillon bi moom mooy maillon manquant bi nga xamante ne buñ ko amee rek gëm naa ni Yewwi Askan Wi dina gagné le département de Linguère. te instant bii nii boo xoolee xale yi ni ñu toppee président Ousmane Sonko ndeysaan tooy na xepp yére bi tooy na xepp président Ousmane Sonko tooy na xepp waaye en toute modestie en toute humanité loolu moo tax mu ànd ak ñi nga xamante ne moom mooy la jeunesse qui se mouille pour lui. Il se mouille pour cette jeunesse là. Quand on porte le maillot, quand on porte les espoirs du peuple, il faut véritablement mouiller le maillot et nga dox ci taw. Ce n'est qu'un moindre sacrifice moo xamante ne président Ousmane Sonko lii moo gën a ndaw ci li mu fas yéene def waaye lii itam da lay wan ni engagement ak détermination comme xale yaa ngi ci biti di dox muy taw seen kaw moom itam na taw ci kawam moo lay wan ni njiit itam ak nu mu mënti demee li sa askan di dund da nga ko war a dund li sa population di dund da nga ko war a dund li sa population yëg ci yow loolu nga war a yëg ci ñoom ba nga xamante ne lépp loo xamante ne ñoom ñu ngi koy dund ngir wan la seen cofeel yow itam nga am humanité nga am humanisme nga am modestie nga am surtout le sens du devoir nga bokk ko ak ñoom. Daara Jolof di oui au président Ousmane Sonko. Daara Jolof mi ngi nii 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 Daara Jolof mi ngi nii
Daara Jolof mi ngi nii ñi ngi ànd ak président Ousmane Sonko mi ngi nii yére bi tooy xepp El Malick Ndiaye citizen nee na mooy capitaine macha allah Daara Jolof a ngi nii Daara Jolof a ngi nii Daara Jolof a ngi nii waa Daara Jolof